dal leen nag jàmm yéen ñi nga xam ne yéenay topp les talibé Sonko TV ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté yëkkati ay kàddu yu doy waar daal di koy jëmee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam boole ko Ousmane Sonko waaye itam sax mën naa ne boole ko Sénégalais yëpp moom Moustapha Diakhaté ginnaaw rek bi nga xamee ni Pastef daal nay gagné élection li nga xam ne moo di législative yi de pour ci Assemblée nationale majorité bi nga xam ne soxla woon nañ ko ginnaaw bu ñu leen ko joxee nag yëkkati nay kàddu ñëw ca di wax ne ki la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla daf koo daal di dénk réew mi waaye itam réew mi ko yàlla dénk Pastef la cay xeexal di wax ne Pastef lay jàppale ci nguur gi nga xam ne ci la daal di nekk moom Moustapha Diakhaté façon kàddu yu doy waar yu nekk yëkkati na ko daal di koy jëmee ci ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne ginnaaw bi nga xamee ni bëgg naa dissoudre Assemblée nationale bi mu demee ci constitution waaye itam ci loi bi lañ ko xamal moo di assemblée mën nga ko dissoudre temps waaye itam da nga ko war a yëgal population sénégalaise bi ñu xam ko waaye muy wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ko constitution bi xamalee bi mu waxtu bi mu war a dissoudre Assemblée nationale boobee xam na ko jël concam teg ko ca 64 jours mu toog ko waxut Sénégalais yi dara daal di koy teg plan ak Pastef di programmer élection yi di wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi ñoom ñi le bi élection yi desee fukki fan ci lañ daal di yëkk lu ni mel ci lañ doog a programmer muy wax ne kon daal jamono ji mi ngi mel ni rek ab dëggante maanaam daal moom ci gàttal nam ko defee moo di rek moom mu jëm ca diwaanu Thiès nit jëm ca diwaanu Thiès moom mu toog ca télé ba koo ko jug Thiès ñu bàyyi ko kon muy wax ne rek moom noonu la ko mën a nattee di wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di jàpp ci combat Pastef bi bu baax a baax di wax ne réew mi ko yàlla dénk daal da ciy xeexal Pastef kon nag la muy def yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko moom Moustapha Diakhaté ginnaaw invitation bu nu ko defaloon moom daal lu mel ni xamee yàq na ko jëmee ko ci Pastef di wax ne Pastef lenn fa moo fa nekk moo di ay gone yuy saaga waaye itam ay mag yuy fen moom noonu la ko daal di xamle moom Moustapha Diakhaté ni ki invitation ca 7TV. ñu wax ci keneen mu di Modou Xarañ Lo mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee ci jàmbaar goo xam daal na koy doon moom nag ni ki démb open press bi nga xam ne doon na ko amal moom ak ki nga xam ne moo di moom open press bi nga xam ne dana ko amal ngir combat bi nga xam ne mi ngi koy waajal contre Siteu bu Diamaguène mu di rek le 24 novembre di dimanche bi nga xam ne mooy daal di ñëw moom Modou Lo open press rek ngir waajal combat bi waaye itam wax rek daan la nar ci Siteu waaye itam yenn plan la tegal Siteu waaye itam lum nar moom Modou Lo mu mel ni rek gis nañ Modou Lo mu bees tax moo xam ne daal indi na geneen xar kanam gu yees tamit ci combat bi moom Modou Xarañ Lo di wax ne Siteu waxam ju bëri jekk coowam li lu mel noonu daal la bëgg rek bis ba mu indi ko di wax ne couronne bi doonul benn yoon couronne boo xam ne dañuy ñëw jël ko ci Modou Lo di wax ne ay mag yu ko gën a saf gën koo dàq bëre ñoo ko jaar ci moom di wax ne rek moom Siteu ndaanaan la waaye na xam ne ay ndaanaan ñoo jaar ci Modou Lo te Modou Lo ku ko ñam dootoo ko tollanti benn yoon kon moom loolu la xamle moom Modou Lo di wax ne rek lam bëgg moo di Siteu daal ñi nga xam ne mi ngi leen daan di teg le 24 novembre la loolee di jeex contre moom ak Modou Lo ni ki open press bi nga xam ne doon na ko amal ni ki démb moom Modou Xarañ Lo loolee dafa daal di xamle.